ଆମର ଯୋଉ କାଦୁଲେରେ ଉନ୍ନୟନ ବର୍ତ୍ତମାନ 2030 ମଙ୍ଗଳେ ନବନାଥ କି ଗାଁର ଫୁଟବଲ ଆଖ୍ୟାନ ଯାଉଛି ଦୁଇହଜାର ଫୁଟବଲ ଯେମିତି ଶାନ୍ତି ନୀତି ସିଂ ସ୍ୱାମୀ ସିଂ କେଶ୍ୱରୀ ବଲ ସ୍ୱାମୀ କଲେଜ ନାମ ନେତିରେ ନିହାତି ମୁଇଁ କମିଶନ ଅର୍ଗୁ ନିଶାସେ ପୂର୍ଣ୍ଣକୁ ସିଂ ଅବଦୁଲ୍ଲା ବାଲୁଆ ଯେମିତି ସାଇନ୍ ରାଉ ନିହତ ଗିରିଙ୍ଗ ଜାପ ଜିପିସି ବିଜେପି ବିସ୍କି ନିଅଉ ଟିକେ ଆମେ ମଜୁଆରେ ନିଅଉ କି ମାତ୍ର ଉନ୍ନୟନ ବାସି ଆଉ ପରେ ଇଏ ପରେ ନେତା ହବ ବୋଲେ ନେଉ ତା ହଉ ବିସି ବୋଲେ ପୁଷାତି ଲଜବାଦ ବଗାଛି ajimo bi ni jëm dañu réunion comme niñ ko defé tay fi ba magal gi exé talata bu nekk dañu réunion ajimo bu nekk dañu réunion ñoo ci soñi ñepp ñu ma sa ci tew talata yi ak ajimo yi bu ñu daal adé yi suñu bis bi ñepp xam nañ ni jambar bu xasse dégg jambar mëna tudde dégg ginnaw yaaf bu xasse yaaf mom yaaf na rek ginnaw dégg nañ jambar gogé nañ ci gor gor ku ñibb na nga soñu ñi nekk ci kër yi ñu genn te indi àddi yi ñu màggalal si Ahmadou Mbacke ci loolu suñu yaakaar tey ëllëg dañ ko daan màggalale ñun ñu xam nañu ci màggal bu neex de nañ góorgóorlu ba def ko nañ ko daan defe wala lu ba li ñu yor nag ñun jigéen ñu yor nañu xaalis li ñuy nattee ka ndawte nañ ko indi fii ci nag ci teg yi ku matal xam nga ku matal lu xam nga soññu naa ñëpp soññu saa ko dañ génn ci kër yi te ñëw ci kër sëñ bi buñ amati seen soxla li seen ñaar fukki fan ak benn ci diggi jaam ñaar fukki fan ak benn ci diggi ab adres la boo xam ne bu yaakaar borom tundoo di xam ko yàlla na yeex ba ba ñuy dem àjjana fetti ko bis la boo xam ne ni daf ñoo manqué suñu jàmbaar ji baax dem lebal ñu loo xam ne nii fii doomu lañ ko mën a fay mooy taxaw ko bisam bi kon nag ku matal na nga taawee ku matalul na nga matal wa salaam. ñu ko waral dana góorgóorlaa lu baax te bàyyi xel bi ni amaagal ñoom yegg si na walam kon nañu jox sëriñ Abdoulaye Fall bisimilah. Alhamdulilah ibn Sadam bisimilah rahman rahim assalaamualeykum wa rahmatulah wala na ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di jégalu baax ci kàddu yi ñuy jël baax ak moom kilifa yi jël nañ ba pare rek wootu ñoo mën a jël di nañ ci tub baax te di kàddu yi daa mënta ñàkk muy kàddu yi sonnee rek mboolem ñi bokk ci organisateur di leen wax na nañ waaj bis bu baax a baax a baax bis bu nekk jaar na fi waaye bii nii daa rawatina maam bii di ñëw dañoo xam ne lépp luñ mënoon rek ñu gën koo yokk postef bi bu baax a baax a baax te jéem a jàppale si ñax ma jaw ci liggéey bi waaw képp ko nga xam ne ñu naan jàppale nga ko sa bopp ma jàppale rek ndax comme ñoo bokk luñu bëgg bokk luñu wër moom dañ koy yokkoo ci suñu bopp rek bu baax a baax bi soññe baax nag bu gis baax bu ñëwee incha allah bu ko fekkee jàmm ci torob képp koo xam ne ni maanaam am na poste bu ñu la jox nga respecté ko bu baax waaw te bañ ci am lenn luñ lay neen lem ndax ne liggéey bi moo ko waral waaw ñu leen siaa bu baax waaw doon may kàddu yi soñee ñu jéggi lu baax a baax nag ñoo xëyu dama lay wax. koo xamante ni gis nga koo xamante ni gis naa ñëw dama ko si kër na ko soñi bu baax ñu respecté nag surtout réunion yi nga xamante ni moom moo des ñeent réunion yi nga xamante ni moo des suñu diggante màggal ñu ngi ñaan mbooloo mi nañ yokk ma bu ñu wàññeeku fépp koo xamante ni amoo yitte ñu nekk farata lool na nga ko bàyyi di ñëw ci kër si jàmm si loolu ndax mbooloo takk mooy doole te kenn ku si ne boo jàppee ne yow mënoo mànk si kër wala kenn ku ne jàpp na li ngay joxe ci kër mu néew mu bëri boo ko jëmoon màggal bi daal lépp luñ bëgg a def danañ ko def. donc ñaan si yàlla ak yéen bi ak yéen ñi Serigne Touba Khadim Rassane
yàlla na suñu borom defal tawfiq màggal gi ni nga xamante ne moom lañ ko jubloo yàlla nañ ci dugg si bismillahi rahmani rahim jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamin te lépp luñ ci jàng si alquran wala ñu jàng ko si ay xajida wala ñu def ko si ay terme masalatu ala nabi yàlla fekk ko liñ amlatu màcc ci lëri fa mu nekk ak njabootu cheikh moustapha sëriñ jëpp ak suñu jàmbaate sëriñ ahmadou mbatt moom sëriñ adiw dañu sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñu ci yàlla yóbbu si jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mar Fall ci soññe baa ñu solo boobu ba dañuy jox sëriñ Amadou Diop Fadil bisimilah. amoo si daal ñu ne seetaan rek yëpp bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxtaan faqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi di teew yëpp ngeen waa daayiru tamaat SBI yi ñu leen ñu kenn ko ne ci trop ak santam ginnaaw bañu sant yàlla julli jënd salaa salaam di ñaan Cheikh Mahmoud Diouf Taxa ak julli bi diine yi ci nekk ci réew yëpp ak mbooleel ñu jëfal sëñ tubaab yi ci borom da nga leen jàmm te yàggal leen ci ñoom di ñaanal baax si Amadou Moukhtar ak Daara Moudos borom yàggal ko fi di ñaan Cheikh Mahmoud Moussa Kérim ak i baay ak rakam yëpp borom yàggal leen ci tëgër leen ba ci tubaab mu mel ne dañuy ñëwaat tey jii rek ci talaata ci comme ni kurante bi ci talaata bu ne ni ko Serigne Ahmed Tindo diglé woon ne talaata bi ngeen dajee ngeen def réunion te bu ngeen ñëwee du góor ñi togg nii jigéen ñi togg nii te talaata bi ngeen ñëw jigéen ñi ñëpp kon mu mel ne digal loolu tudd ñu ñi nga xam ne ñu yàlla tax nga xam ne ñu dugal war nañu sant yàlla bu baax a baax mu mel ne nag am na ñu fi jël kàddu ñu wax ne li ñu wax lépp daanaka mën a seen yam rek ñu sax keneen tudd jël kàddu ku ci mel baax ma nga xam ne ñëpp xam nañu moom boo ko gisee fii day tax sa fas-fas gën a yokk ndax as bi am may na ko mu toog bu ma neex di commencé yaakaar naa ne waaye moom dafa comprendre que ne mbërit moom muy njàng alquran karim bi nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne mooy jiite ci màggat ci muy ñaan bi nga xam ne dafa dafa sëriñ am ndóol yi nga xam ne dafay nekkoon ngir askan wi daan toog ci jubatu kat bi képp koo xam ne du ñëw nga ci kanamam jàq rek boo dee dellu kanamam dëkkee ngay àndal loolu moom ñëpp mën nañ ko seen daaw kenn daaw ñëw ci moom ko nag jub di dem te sa li nga soxla fa jiwul moom amoon fi la jóg moom ñëpp moom bu dikkee rek ñett soxla rek ay soxla yi mën am yii rek la mën a doon maanaam koo xam ne bu bëggee dafa am soxla financièrement wala mu nekk xat-xat ku bu leeral wala mu am jot ak nit ngir bëgg ko leen jàppale wala yu mel ay soxla yu demee noonu waaye lépp lu ci mën a doon rek moom bu dikkee bu dee loo xam ne nii mën naa toog fi mu toog jot ki nga xam ne moo ko war a rek day toog def ko woote bu dee loo xam ne dafa war a jub day tàng bi xam ne yow lu jënd ko bu dee loo xam ne xaalis fekk moo koy rek la mu laam poosam jox la boo féetu dara mun na toogal lu ñu njëkk a ñëw muy sa sens wax na bañ ba tey ay nit ñëw fi joxal ko lu bëree bëree bëri mu defal ko noonu ab lopp ci ko poos ko xam ne moo fi nekk bu mel noonu nag bu fekkee dafa nekkoon jir nit ñi te di ko def rek te yàlla tax ndax li mu doon xool mooy doomu aadama parce que moom xool woon ku bokk fii wala ku bokk fee wala sama taalibe la wala taalibe kee moom nit kii ki daroon xool li Serigne bi di wax ci benn teera naan li am solo mooy da ngay sàmm ci bépp bindeef xàq gi nga xam ne moo ko bind bu yàlla sun borom wara aw fi kulli xalqi xaqa man xalaqa moom loolu la doon xool ci bindeef yëpp moo taxoon daw xamee bi virée bi doon a fee moom boo see doon bindeef rek moom boo ko lisee soxla xamee wu ko njabootam bi nga xam ne moo nekk ci kër gi kon kooku yaakaar naa ne loolu war a def yàlla rek moo tax yàlla sun borom nag dafa waxoon ci alquran ne inna allaha la yudiu ajra man ahsana amala yàlla du sànq yoolu nga xam ne dafa jëf jëf ci rafet te loolu mooy li si Ahmadinoo ci yaakaar naa ne yàgg nañ koy répété fii ñu wax ne kër boo xam ne ki fi jóge bàyyi fi njaboot ba nag kër bi ne nii loolu bokk na ci li nga xam ne ak fayam la ndax yàlla boo ko defalee yenn yi fii ba addee jub soo tur du fay mukk ci àdduna te saa buñ xëyee turu dee gën a jub yaakaar naa loolu ñiy jox ñëpp mën ñu di ko dugg xam nañ ci may wax léegi nga tudd ko foo xam ne da ngay demee nit ñi xam ñu ko waaye da ngay fekk ne ñu bëri xam nañ ko fa kon nag loolu dafa nekk ci doxal li nga xam ne moom la doon doxalee bii ak nit ñi di leen jàppale ci yëpp di leen di ko def ci yàlla tax kooku nag bu fekkee ne bisam day ñëw kon képp koo xam ne nii rek mën nga ko nga jàngul ay nga jàng kaamil boo ko mënee ay kaamil boo ko mënee boo ko mënut tamit am na ñu la ko mën a jàngal
kon alquran karim lay doon assalamu ala nabi ak qasida bu ko defee jëmul noonu maanaam infaq fi sabilillah la yàlla sunu borom nag ñu ngi koy misaal dana mi ngi mel ne nga jël benn perte dugub nga ji ko mu sax juróom-ñaari bu mu ne sax juróom-ñaari téeméeri am juróom-ñaari téeméeri def booku moom boo xoolee ñu ngi ko ne dafa day wax daanaka sax day ko nit ñaan boo defee benn yàlla fay la fukk man jee adi xasane fi fala wasa al saliha léegi nag kon bu dee misaal bi mu wax na ci dépense joom yàlla day ëpp loolu téeméeri jur ñaar dafa ëpp day ëpp juróom-ñaar téeméeri yoom naa dafa mel da ngay def benn ak juróom-ñaar téeméer kon nag loolu dafa nekk loo xam ne képp ku koy def rek da nga jë bàyyi xel ne nekkul loo xam ne da koy def rek def ko station ay affaire daayeer wala affaire station déedéet mbir la moo xam ne dépense joom yàlla la te lépp loo ci def ba léegi da nga ko fekk ñu dinañ la ko aw yow mu nga jëriñoo ba pare ñu gën a góorgóorlu ci ñi nga xam ne ñëpp dañuy taxaw ci màgg bi mooy fii ak màgg bi di ñëw rek teewaay bi ñu gën koo yokk gën yokk farlu bi ñoo xam ne daal dafa mel ne day am da ngay dox ci àdduna bu yàgg nga gis ne dafa am benn cas islam sax mën nañ koo loolu sax dafa xaw a garaaw waaye islam laa bëgg wax lu islam loo xam ne dafa jàpp nga xam ne dañuy wax taxawte am ngir ay la nga xam moom day am diir ak diir boo xam ne lay am rek daal di jeex muy fii ak màgg bi loolu moom yaakaar na ñun ñëpp war nañoo xam ne liñ naan kenn waratul am soxla fenn fii ak yëg yi wees fii ak ñu def ñu am ko ni ko bëggee yaakaar naa nag gërëm suñu xamante loolu moom li am solo mooy nit ki xam ne yàlla dimbali na ko lépp loo xam ne soxla na ko dana ko am léegi nag yow li ngay seet sag mooy nga fexe nga bokk ñu koy amal boo bëggee ñu koy amal rek bu ko defee nga suñu borom bàyyi na sag bi waaye moom mbiram moom du tax mukk ci àdduna ndax defalul yàlla luy tax mbiram bi tax lépp lu ci nekkoon ci àdduna bi rek lu neex yàlla la kon kooku gisam moom bu ñëwee ak lu mën a xew des na ko des dana réussir 100% kon nag képp ki ci bokk rek na nga fexe ba bokk ci ñi nga xam ne liy tax mu am ndax buñ xoolee loolu li koy misaal mooy sëriñ bi bi muy joxe bi muy wax ci dëkk bi di wax ni mu war a mel ak ni ko bëggee loolu moom waxul di woon ne dafa waxoon ne nii lay mel da koo ñaan waaye di ne ay nit ñooy jóg jëmmal ko loolu soo gaaw nga xam ne ñaan nga xam ne dafa mel ne ñaanu sëriñ bi képp koo xam ne jóg ngir bokk ñuy réalisé projet boobu ñëw da ngaa am problème waaye boobu defu woon tamit dana am ñeneen yeneen groupe jóg jëme def ñu ngi mel ne kon lii rek kon nag nag xam ne suñu bis la bis la bi nga xam ne mooy suñu bis bi nga xam ne moom lañ gën a fonk ci àddina mooy bisu la nga tegee ci weeru jiw tabaski kon nañ ko foog bu baax te kenn ku la ñu daal mu xam ne nga def si bopp nga xam ne daal da ngay jàpp ne yow motilee ko yow ngir mu di sotti te da ngay jàpp ne tamit kenn du ñu làpp du mu sotti kon nag loolu bu kenn ku la defee sa xel rek dana nekk mbir moo xam ne dana am solo lool te dana ko def jàmm suñu borom dana ñu gërëm dana ñoom gërëmul si Ahmadou Tidiane gërëmul xam si Ahmadou Khadim ak gërëmul yàlla. kon nag loolu yaakaar naa di ko jox gën a wax ne ci farlu bu baax a baax ndax loolu lépp lu ko indi rek mooy ndigal.